Leçon numéro 85. Masalikul Jinaan. wa kullu man képp koo xam ne xattan sara gantal na alayhi ci aw yaramam xiyaamu jaw fi layli mu jóg ca digg guddi ya di jaamu boromam min ajlil kara ngir ngëment lu yàlla teg ci yaramam kooku aw yaramam gantal na kon kooku faliyata nafal nay naafila bada fardil maqribi ginaaw juleeg timis na ca teg ay naafila juleeg faratak timis wa bada an salal isaa ginaaw bu juleege na ca teg ay naafila dog ca teg safa ak witre julit bi defe noonu day yusabbi dees na ko fay ab yool suma yaqoomu topp nag nay jóg xabla suxbin lu jiitu juleeg suba di jot bicci haat na góorgóorlu ba jóg cablalam nag di def lu mu tolloog man-manam ci ay naafila di ñaan boroomam di tagg boroomam di bàkk boroomam di kañ boroomam di julli ci rasulillahi moom jullit laa yudrikanhu subhu na góorgóorlu ba bum ko fekk mukk waxtu suba jot te waxo moom ca waxtu suba woo fi ruqaad ma ngay yandoor rek jullit na góorgóorlu ba bu loolu am na teel a yeewu 5h30 nag di def ay naafila ak di jàng alquran di tudd yàlla di jàng xasaayit ya di jullit ci yonente bi ngir jaamoo ko boromam balaa julee suba jot nee na mi ngi digul jullit bi suma yàqoo mu topp tamit nay jóg boo doxoo ginnaaw loola bi tar fay nahaarihi ca diggante yaari cati bëccëg ya bëccëg jëmm la waaye yaari cat ya mooy subaak ngoon mu ne subaak ngoon lum ca man ci di def ay naafila di jàng alquran di tudd yàlla na fexe ba dugal ko fa ca waxtu yooya faaj taxi dan na nga farlu yow jullit yaa uqay yow sa mbokk Sëriñ Tuubaa nee na wa in yàkkun bu dee nekk na nag saalika loolu ñu wax lépp saa taxas suri di boroom ak gantal alay ci yaramu jullit boobu fii lay li ca guddi li aj li darari ngir loru gu nekk ciw yaramam aw yaramam attanu ko wéradéem mayu ko kooku bu dee mën na ko nag yàqoo mën na jóg bi qadri arbahi rakaatin ci lu tolloog 4 rakka rek mu jaamoo ko boromam ci guddi gi def ko ay naafila fi layli ci guddi gi aw miqdaari albisaa'i mbaa bu dee mënu ko mu def ay naafila lu tolloog diggante boo xam ne manes na fa rat ab gàtt 7 minutes 9 minutes mu def ko ay naafila ngir jaamoo ko boromam kama jaa nii la dikkate bi jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy loo xam ne hadisul mursali la hadis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ñu yónni indi alayhi yal na nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam aska salawaatil mursali gën jaa teddi xeewali sunu boroom ma ko yónni amin mu ne wa in tahassara bu dee aw yaramam gantal na loolu lépp nag farakataani na def boog 2 rakka faqat dang bila saydin ci lu dul mu di ca dolli dara wala nuxsaanin ci lu dul mu di ca wàññi dara donc dina ca am yoolab mbooleem julli gudde yooyee ñu doon joxoñ wa in tahassara bu dee gantal na nag 2 rakka yooyu ali ci jëmmam xaxaa dana toog boog mustaqbilal xiblati mu jublu penku yadoxoo samada muy ñaan boroomam di ko bàkk di ko kañ ca turam yu sell ya di tudd yàlla di jàng alquran na jiima def loola boog loolu yomb na ay lu ma ci namm na ko def nag lu tolloog saaxatan waxtu muftakiran mu boole ci di xalaat sunu boroom ak kattan gaak
ngereñ ga wa yaskuru mu di tudd yàlla nag lu mu man doona itti jaahin bu mu tëdd rek nag ca kaw lal ba rek mislal maytin mel ni aji faatu koo xam ne yuqu baru des koo rob ca biir bàmmeelam na nga góorgóorlu nag bala nga àgg ca bàmmeel moom nga am ngërëmal yàlla te mi ngi lay joxoñ ni ñuy amee ngërëmal yàlla. yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 89 Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man képp koo xam ne iddaha ma ngay woote wo hubbal ilahin ne dafa bëgg sunu boroom hubbal ilahi kuy woote woo ne dangaa bëgg yàlla te wa yarxadu ma ngay yandoor layaaliye ci guddi ya maan boole seem anhu ci jëmmam jooja lépp da koy tëdd nelaw ko ca guddi ga du jóg mukk di bàkk yàlla ka kañ yàlla ka naafila te mu ne day woote woo ne daa bëgg yàlla waxam jooje fa kasibun ay nar la kama awha noon la ko sunu boroom assalaam may jàmm noonu la ko waxu yoo woon li daawuda ñeel yonte yàlla daawuda yàlla noonu na yonte yàlla daawuda képp kuy wootee ni def ma bëgg man yàlla dina jóg ca diggu guddi ya di ma bakk di ma kañ alayhimu salaatu wasalaam yàlla na sunu borom moomu dolli teraanga ak jàmm ci yonte yàlla daawuda amin wa minhu bokk na ci sàmmonteegi teggin sa digganteeg sa borom fii hikayatin ci benn nettali al axbaari bëgg jóg nettali boo xam ne ma nga jóge ca fóoree mujaradul ankaari mu ne na nga won ginnaaw di weddi gaa yu baax ya na nga won loola ginnaaw na nga won ginnaaw di weddi sëriñ sa na nga won ginnaaw di weddi mag ñu baax ña wax tizaari ta nga dogal leen ngant su dee yëg nga seeni matadi na nga leen ca dogal ngant wa minu bokk na ci sàmmonteeki teggin sa digganteeg sa boroom képp koo xam ne dogalul ngant gaa yu baax ya dogalul ngant mag ñu baax ña ba noppi di leen weddi ma ngay xëtt ay teggin digganteem ak boroomam kon képp koo xam ne bëggul ay xëtt ay teggin digganteem ak boroomam na won ginnaaw di weddi mag ñu baax ñaak gaa yu baax yaak sëriñ sa tamu di leen dogal ngant ci seen ak matadi wa minu bokk na ci xëtt ay teggin sa digganteeg sa boroom ziinatun ngay waaj maa taxarubin ànd ak di jiima jegeñ lil umaraayi ñeel buuri addina ya lixtinaasi al manzabi ngir sakkoo ko daraja waaj soppi sak col soppi say wax soppi saw melokaan ngir mel na neex buuri addina ya di leen jiima jege di leen jiima wut ci say kàddoog saw doxalin lu leen neex ku def loola yaa ngi xëtti teggin sa digganteeg sa boroom sudul buurab àddina boo xam ne ministre boo xam ne wala président boo xam ne nag ma ngay liggéeyal yàlla di seet yàlla caw jëfinam ma ngay tabax jàkka ya ma ngay tabax jumaa ya ma ngay dimbale lislaam di dundal diine ministre yaa nga ne ca loola su boobaa nag ñooña nag mat nañoo jege waaye sudul ñooña rek di buuri àddinaay kese bokk na ci xëtti teggin sa digganteeg sa boroom ngay waaj ngir mel ne leen neex mbaa nga di leen jiima jege Sëriñ Tuubaa nee na wa minu bokk na ci xëtti ay teggin sa digganteeg sa boroom dëhwaaka almaqaamaati ngay woote woone yow danga am maqaama kasaaka ni ki noona tasadduru ngay fagaroo ka waaj laxaa ngir di wone sa maqaama ci say wax ak say jëf kuy def loolu ma ngay xëtti teggin digganteem ak boroomam faraahi na nga sàmm almaxasa jàpp waay ba yow jullit bi sàkku ngërëmal yàlla te bëgg a doon dëgg-dëgg jullit Sëriñ Tuubaa nga lay jàngal loolu fii ci Masalikul Jinaan page 89 del sàmmanteeg yooyu ñu jula joxoñ lépp la ca ci ndigal na nga ko jëfe la cay lañu tere na nga ko bàyyi wasalaamu aleykum